kàddu yi kon ngay tontu Aliou Dia ñu jox la kàddu yi nga wax ci tuuti balaa si di wax wan ne teewaayu Khalifa Sall fii ci biir kër gi du hasard ndax am na doom ci kër gi ki nga xamante ne moo doon Thierno Ibnou Ba yoon bi yëpp woo na ma lu ëpp fukki yoon ci téléphone di seet rek ndigam Khalifa yegsi ci kër gi bi yàlla dogalee li muy dogal ci suñu yaay ju baax ji muy Adja Awa Niang moom Thierno Ibnou mi nga xamante ne ci kër gi la fi coqee ko jóge ne fii Fass Gounass ñëw ba Ndakaaru Sacré-Cœur jaale si ko donc nag Khalifa deful dara lu may du fay bor sax waaye deful dara li nga xamante ne mooy dëgëral gën a dëgëral seen kóllëre ak kóllëreem ak famille bi yàlla nag ci biir li nga xamante ne moom moo doon sénégalais yu bëri mu bokk ci suñu biir moom la yàlla dogal mu soxla li mu soxla muy réew mi ñu dina sàkku ñaan di ci gën a sàkku ñaan te xam ne am na seen ñaan ji nga xamante ne incha allahu taala boo leen ko ñaanee yàlla dina ko dogal ñu am ci yaakaar lu bëri ndax ñun suñu yéene ñun ñi yëpp nekk ci délégation bi mooy mu nekk li mu war a nekk mooy président de la République du Sénégal ñu leen di tàllal suñuy loxo rek di leen sàkku ñaan pour ngeen gën a ñaanal ko yàlla gën ko saxal parce que boo leen ko ñaanelee di ngeen ñaaneel nit ku dëggu di ngeen ñaaneel nit ku am kàddu di ngeen ñaaneel nit ku dul fecc kóllëre ndax ñun ñuy toog fii yëpp ku ci nekk lu néew lu mu ànd ak yow fanweeri at la ñeent fukki at la juróom fukki at la donc nga xamante ne nit ku sàmm kóllëre la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam. waaw kii nag mooy suñu bunt fii moom sa njaboot la suñu bos la doon suñu rakk suñu jarbaat doon xale bu am pas-pas bu am fulla fayda mais dëggu dogu ci lépp lu mu nekk moom moo ñu fi nekkal mooy suñu bunt ñu di la ko dénk Thierno xam naa ne njabootoo nga ko wante ñu la koy gën a dénk parce que xale la soxna na ku koy xelal soxna ku koy yedd soxna la ku koy ñaanal ah lii Aline Diamy ak Sidi Ahmed Lo yu wax mënoon naa ci bañ yokk dara wax nañ dëgg parce que olof daf naan lu yàgg dëgg la te maak ñoom ñu ngi bëgg a yàgg mais fii ñu ñëw dañu ñëw suñu kër mais même su du woon suñu kër këru yaakaar la këru yéene la parce que Thierno fii nga toog tey këru ngëneel la ak kënu mbaax ku fi ñëw rek am na fi place day mel ni fii la dëkk parce que loolu mooy li leen war loolu ngeen séddoo yàlla na leen yàlla dëggal ci loolu di leen ñaanal aussi parce que réew mi xaw na yëngu léegi te réew mi su yëngoo tant que ñun lay dal rek amul problème mais su bëggee dal li nga xam ni mooy yéen nag diine ji ak kilifa yi fi saxal diine ji day doon problème en tout cas ñi gëm ñëpp dañuy am problème parce que li ñëpp nangu ci réew mi mooy que ni yéenay sookalu réew mi yéenay cislaayu réew mi ci yéen la lépp wéeru maire bi ñëw fekk ñu fii ci sa njaboot la bokk yaakaar ak doon koo xam ne réew mi rekk ko ñor moo tax mu ñëw fii tey ma di ci profiter di ko nuyu di ko wàccee ci wàccuwaayam di ko sant nag di ko gërëm ci teraanga ji yàlla na ko yàlla fay parce que nag sëriñ bi kii lii mu def dafa raar léegi ci diggante ñun ñii ñun ni ñu mel baaxul rafetul parce que muñ leen teetuñu jàppalanteetuñu civilité yi doon am suñ diggante dafa xaw tumurank donc lii nga def monsieur le maire merci beaucoup en tout cas nous sommes très fiers et très reconnaissants parce que nag góor lii lay def mais jullit nii lay def mais surtout kilifa nii lay def gis nga kilifa njaaxanaay rek li ma wax ci sëriñ bii di suñu kilifa suñu wayjur mooy li la war yow
te taxawe nga ko en tout cas merci beaucoup yal na la yàlla fay parce que bokkuñu boor ànduñu mais loolu lépp amul solo fonction bubu biñ ko solal askan bi solal ko moo tax mu tëddee njaaxanaay en tout cas bravo et merci beaucoup ah Thierno nag ñuy di la gërëm di la sant tànk yi moom tànku yëglu la rek parce que man si seen njaboot laa bokk donc dama ñëw yëglu parce que ñëw ba fii te demoo ci ñi nga xam ne ci la ñëpp wéeru yaakaar leen feneen foo dem rek du safe moo tax dañ ne dañuy ñëw doore ci yéen bala ñoo dem fen ah di la sant nag di la gërëm ci ni nga ñu teeroo teeru kilifa la teeru sëriñ la yàlla na la ko yàlla fay li ñu soxal nag mooy réew mi pas pour ñun mais ku nekk ci ñun da nga yaakaar ni rek war nga mën liggéeyal réew mi pas nga liggéey réew mi ku ko wax rek wax ju jubul la liggéeyal réew mi moom mooy li am solo liggéey réew mi askan wi moo ko yelloo ki nga xam ne dafa bëgg ñu dénk ko baat kooku dafa war ànd ak réew mi liggéey li gàllankoor réewu Afrique yeeg réew yu amul yi doole mooy ñi nga xam ne moom la ñuy jiital dañuy teg seen bopp buur bumi ba dafa ni lépp mën nañ ko alors que ji nga maareem bi wër na mu ni këram nga mu yor day waxtaan ak doom yi waxtaan ak soxna yi xool nan lay doxale kër gi noonu lay def ci quartier bi noonu lay def ci dëkk bi noonu ba lépp day oyof ci moom président bet looloo ko war di waxtaan di weccante xalaat di déglu nit ñi mais surtout di wóolu nit ñi di leen dooleel bis bu ñu demee ci façon liggéeyal réew mi noonu rek yëf ki dana gën a oyof dana gën a yomb ñun nag ñu mébét am yéene bëgg a doon président de la République du Sénégal en 2024 incha allah muy suñu yéene muy suñu bébét muy suñuy tànk loolu nag su ko nit amee doon jullit am fu mu wéeru day dem ca ñamu yaakaar mu déy leen ko wax leen ko loolooy suñu tànk yi bañ la ñaanalee ba pare dañuy ñëw pour sàkku ñaan pour réew mi d'abord parce que comme ni mu la waxee xaw na yëngu sàkku ñaan ngir ñun ñëpp ñi bëgg yàlla jox ku nekk xel ak teey ak dal gu tax ñu ràññee ba xam ne réew mi du ñun mais réew mi ñëpp la sàkku ñaan nag pour que yàlla may ñu doon 5e président de la République du Sénégal parce que da ngeen ñu jàngal yéen suñu sëriñ yi ni kuy sàkku ñaan day wax li mu bëgg ngeen ñaanal ko yàlla def li ko soob parce que nag nguur moom ñëpp d'accord nañ ni domaine u yàlla la donc ñaan rek ak sabab moo fi ne moo tax Thierno ñu ñëw tey fii root ci sa kanam ak sa njaboot ak ñi la teew ñëpp en tant que talibé en tant que citoyen en tant que bokk fii di sàkku ñaan ngir mébét boobu ak yéene googu yàlla mottali ko en tout cas di la gërëm di la sant parce que wax ji gudd na te li ci amoon solo wax nañ ko mais di jeexale rek di leen ñaanal parce que yéen seen yàgg fi mooy njëriñu réew mi parce que yéenay pilier état bi yéenay pilier nation bi ku leen dooleel nation bi yàlla na leen yàlla dooleel. bien bismillah inde Thierno. ñu ngi leen di gërëm di leen wax bismillah ci turu Thierno. kanko woni hannde Allah waɗi ɗo mbimi kanko Allah waɗi ɗo hannde kanko yàlla moom la fi yàlla teg tey. kanko jooɗaniɗo Thierno men Thierno Ahmed Tidiane to Madina Gounass. moom moo fi toogal Cheikh Ahmed Tidiane mu Medina Gounass xalif général Medina Gounass. ngo ɗo wuro nee na dëkk bi ko Seydi Alhaji Mouhamed Saydou Sincingo nee na Seydi Mouhamed Seydou moo ko sanc cincuɗo Madina Gounass o ci sënc Madina Gounass moo sanc fii 1957 la ko sanc o sinciri wuro ngo pour jangguinde ɗo alqur'ana nee na deful sababu sanc wuro bi sa dëkk bi lu dul
jàngal alquran al karim rek waɗa ɗum wuro janngirngo alqur'ana janngirngo gande diine nee na defuñu ko dara lu may jàng alquran al karim ak jàng al diine ko ɗum o sentiri wuro ngo loolu la ñu créé dëkk bi gila nden ha joni ko ɗum yahata ɗo bi boobu ba léegi looloo fiy dox ceerno noon weltima sëriñ bi nag nee na kontaan na trop e garal khalifa ngal ci teewaayu Khalifa Sall bii ci biir kër gi kanko oɗo khalifa sall nee na mii Khalifa Sall mii komo ɓerɗe moƴƴuɓe cuusi nee na ay xol yu rafet ñoo ko seq ñoo ko saf ala ñu am xol yu rafet ñoo ko xol yu baax yi borom xol yu baax yi borom xol yu baax yi ñoo ko bëgg voilà ana yimɓe moƴƴuɓe ɓe nit ñu baax ñi e leydi he ci dëkk bi ci réew mi kamɓe fof ñëpp ɓerɗe maɓɓe seeni xol ina koolimo nga wóolu nañ ko ina cuusimo ñeme nañ ko e ɗum noon ko gueɗal ngal Allah waɗanimo nee na loolu nag du yàlla subhanahu wa taala def ci moom la kala baaɗo noon e ɓerɗe yimɓe he nee na képp ki nga xamante ne mel na noonu ci nit ñi kala ko wawi dartude lépp lu mu munti wut ci àddina omo woni e bonne voie yaa ngi ci voie bu rafet bi bu baax moƴƴuɓe ne koolimo nee na ñi baax wóolu nañ ko ina cuusimo ñeme nañ ko ɗum ko gueɗal ngal Allah waɗanimo loolu yàlla bu subhanahu wa taala moo ko cëral haala ka o haali ɗo ka haala jawi ka haala kono feewi e nder haala jikku makko ndax jikko e darde makko ndax taxawaay bi e leydi he ci réew mi ina faamo e nder haala ka o haali ka dinañ ko mën a dinañ ko mën a comprendre ci réew mi ɗum noon ceerno no welti nee na kon nag sëriñ bi kontaan na trop e wuro ngo fof ak dëkk bi yëpp e diwan o fof ak diwaan bi yëpp eɓe mbiyamo bisimilla ñu ngi koy wax bismillah ko darata ko lu muy wut eɗen duwanomo hen dinañ ko ñaanal yàlla incha allah e kadi kanko moom it ci boppam o haali o gasni haala ka nee na moom wax na aussi li nga xamante ne moom moo doon yéeneem miɗen gandi ko ci xaalis ji wax miɗen gandi garal makko ɗo nee na xam nañu si teewaay fii tey wona garal ngal o arate hono wona hono gare ɗe o yahata e nokkuji keddiɗi ɗi nee na dina wuute trop ak dem yi ngay dem ci yeneen dëkk yi wala yeneen localité yi e ɗum waɗi min bismimo looloo tax ñu bismillah la min jaɓɓimo ñu teeru la e jaɓɓugal teeru bi nga xamante e bismugol ak bismillah bi nga xamante ne e ngol jiiɗa o jaɓɓete o bismete nokkuji keddiɗi ɗi bu dina wuute trop ak liñ lay teeroo ak liñ lay bismillah ci yeneen kër yi jaɓɓugol ngol ceerno jaɓɓinomo kin fahat nee na teral bi nga xamante ne moom la ceerno daralee woon kii faat place xalif général Médina Gounass bi ko ceerno duwaninomo toon ko nee na la ko ceerno ñaanaloon foofu ko ceerno haalnunomo toon ko la ceerno wax ci moom ko on tan wonɗo ha joni loolu moo nekk fii ko ngol ɗon jaabowol yooyu boobu tontu e on ɗon duwaw boobu ñaan ko on o tawi ɗo moom nga fekk fii sabu ko arduno toon ko noon o ardi ɗo ndax ni mu demee woon seeti xalif général Médina Gounass ca King Fahd Palace noonu la ñëwee tànk yooyu la dëpp ñëw ba fii bisimilla makko nee na bismillah ñu ngi lay bismillah ci kër ɗum ceerno wino yomi fuɗɗoro haala ka e bismade mo loolu la ceerno wax ne ko na la ko yegge oɗo Moustapha Dieng nee na kii Moustapha Dieng ko suka nee na xale la joom haqqille macha allah borom xel ko gooto e galle he kenn la ci kër gi deeƴƴo ku teey belɗo haalande ku neex kàddu ku neex a digal mo ala fitina amul fitna sabu neɗɗo ndax nit ene heewi waade no leader mum way ni dafa xaw a nit ki day léeg-léeg day wuyoo ki nga xamante ne moom la jiital muy leader kano leader ma way nee na bépp ngi si xamante ne fànn wala melokaan bu sa leader mel aɗa heewi ƴeftude heen hunde nit ku bëri ci ñii nga xamante ne ñoo nekk ci suuf dinañ ci taataan dinañ ci tibb ɗum omo anndi mo ni kono kadi o anndira ni nee na xam nga ko bu baax waaye daf lay gën a yokk xel rek ci loolu alhamdulillah kadi monsieur le maire nee na monsieur le maire ko almuudo galle o nee na taalibe ci biir kër gi wonno khalifa ardani ɗo no ardata e nokkuji keddiɗi ɗi comme que khalifa ñëwin bi muy ñëw ci biir kër gi wuute na ak yi muy ñëw feneen ɗum waɗi kanko ne garal makko looloo tax moom ci boppam jiiɗa e garal gongal
dina wuute trop ak ñëwaayu keneen ci biir kër gi. bis kanko ne o jaarama. nee na moom tam ñu koy gërëm di ko sant. bismillah. parce que soo leen déplacé woo ñëw fii ci Fass Gounass yaakaar bi nga xam ne moo leen tax ñëw fii ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk xam li fi nekk dañ ciy kontaan di sant nag sa Dieng ak Ndiaye seen xale yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay même suñu bokkul parti suñu yéene yëpp benn la jàmm ak lu baax te ñoom it amuñu benn xarma yàlla kon nag vraiment ñu ngi leen di sant di lay wax rek nga gën leen a bàyyi xel kontaan nañu nag parce que lu tax ñu kontaan suñu amee tey ku toll ni yow ñu xam la ci boor yëpp comme ni ko sëriñ bi waxee sa yëngu-yëngu ci réew mi yëpp ak ci àdduna bi ak sa expérience nga ñëw fii tey ci ñun loolu mbégte la ci ñun xanaa kay di la ciy gën a encouragé nga gën a yokk pas-pas yàlla may la li nga bëgg li jëm ci wàllu politique ak leneen nag ñun duñ ci sori parce que ñun fii ñun ñëpp ci benn kàddu la ñu tënk mooy ndigal sëriñ bi lu mu ñu joxoñ lu mu bëgg loolu lañ bëgg lu mu bañ loolu lañ bañ amuñu choix kii la walla kii la fii la walla fële la déedéet loolu ñun suñ yoon nekku ci fi mu ñu digal rek foofu lay ñu ngi koy ñaan nag moom mu ñaanal leen it parce que lii xëccoo réew mi lii bëgg réew mi ci candidat yi nga xam ne ci ngeen bokk ci gën a xaw a ràññeeku ngeen bokk ñu ñuy ràññee ci boobu ngeen bokk kon nag na leen ñaanal bu baax a baax ñun nag ñu ngi gën a delluwaat di sant yàlla di delloo waat suñu kóllëre ci sëriñ bi di ko gën a suñu pas-pas di ko gën a dëgëral ci sëriñ beeg njaboot bi yëpp ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw yàlla ci ginnaawam nu mu ñu wax rek ñu ngi ci ginnaaw mais di koy ñaan it mu ñaanal leen comme ñi leen fi jiitu it jaaree woon ba yàlla may leen lim leen may jërë ngeen jëf. cant ñeel na suñu borom. bisimilla makko. nee na bismillah. bisimilla mo nani ɗo o. bismillah bi nga fi dégg bi. ko bisimilla amin minen fof. suñu bismillah ñun ñëpp la. konngol ngol ko konngol amin minen fof. kàddu bi suñu kàddu ñun ñëpp la. fof wonaani. lépp nekkul lu dul. so wonaa yettude allah. lu dul sant yàlla. e weltanaade allah. ak mbég ci li yàlla def. kulla yawmin huwa fi sha'ani. kulla yawmin huwa fi sha'ani. ñande fof eno allah rokkiri hannde ko ni allah rokkiri. bés bu nekk ni yàlla indee rek noonu la tey nag nii la ko yàlla indee. alhamdulillahi rabbil mu alamin. ngi ciy sant yàlla bu baax. alhaji Macky Sall. mu ne Alhaji Macky Sall. hade makko heɓde ko allah rokkimo hannde ko. bala moo nekk li mu nekk tey. allah addino mo ɗo. yàlla indi woon na ko fii. o tawi mboɗo janngina. fekk na ko mu ngi doon jàngale bis boobu. mbiɗo jooɗi ɗo jooɗi ɗo. mi ngi toog fii nga toog nii. tellimi less. mu toog ci suuf. mbimi yo jooɗo dow. mu ne ko na toog ci kaw. o wi ala o yiɗi ko jooɗaade less. mu ne déedéet dafa bëgg a toog ci suuf. no almuɓe fof jooɗori ni. wi taale bi yëpp toogee ci suuf. mbimo ala yo jooɗo dow. mu ne ko déedéet toogal ci kaw. allah no waawi jooɗoɗaa dow. yàlla mën na mu toog ci kaw. o waɗi noon noon. mu def noonu yëpp mu ko digal. nde o arata nde. bi muy ñëw. mi nulanaano mo. yónneewu ko. mi ɗaminanooki omo ara. foogutoo ne it dina fi ñëw. mi alaa kadi paltoor. amute it xaaj ak seen. o miɗa yiɗi ara o mi yiɗa ara. bëgg naa kii ñëw bëgguma kii ñëw. min ɗo. mu ne moom fii. komi maccuɗo allah. jaamu yàlla la. gonanɗo l'islam. ku nekkee yi l'islam. gonanɗo alqur'ana. ki fi nekkee alquran. gonanɗo jangde. ki fi nekkee jàngale. eneede sukaaɓe. ak yar xale yi. kala mo allah addi ɗo. ku fi yàlla indi. ko koɗo ɗo. gan la fi. koɗo noon ma teddine. gan it dañ koy teral. koɗo ko ma moƴƴane. gan dañ koy baaxal. koɗo ko ma weltine. gan dañ koy fexe ba ñu bég dañ koy bégal. kala tan ko woni e juuɗe amen. lépp lu nekk suñu loxo. komin mbawi teddinirde koɗo. lu ñu mënee teralee gan. min mbaɗanat ɗum koɗo. dañ koy defal gan. ɗum noon ko koɗo bawɗo wonde fof. loolu nag gan bu mën a doon yëpp. sabu ko ɗum woni yamirore allah. parce que loolu mooy ndigalu yàlla. saka noon koɗo mo allah teddini. saka nag gan bi nga xam ne yàlla moo ko njëkk a teral. nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. o wi ida jaakum karimu qawmin fa akrimuhu. naam. so
so tedduɗo yimɓe ari e mon mu ne su ku tedd ci nit ñi ñëwee ci yéen teddinemo teral leen ko somin teddinima suñ la teralee ko nelaɗo Allah min teddini yenent bi la ñu teral sabu ko kanko yamiri yomin teddini parce que moom moo digal nañu teral somin jaɓɓimama suñ la teeroo ko nelaɗo Allah min jaɓɓi moom yenent bi la ñu teeru kanko yamiri yomin jaɓɓoma moom moo digal nañ la yo Allah dandu yàlla na yàlla musal ko wona ɗum so waɗi lu dul loolu su amee wona an ko minen mbaɗi ko min potani wadde du yow ñun ñoo def lu nga xam ne wartuñu koo def alhamdulillahi rabbil alamin mu ne sant yàlla moom amma noon ko dartete ko wa amma nag li ñuy wëtli emin ñaago Allah ñu ngi ñaan yàlla kala mo Allah andi so heeɓi képp ki yàlla xam ne su amee on no moƴƴana leydi ndi dina baax dina jàppale dëkk bi ma naf leydi ndi dina jàppale dëkk bi kañum hoore mum naftoro moom ci boppam jëriñoo ko yo Allah rokku on yàlla na ko yàlla def Allah noon no wawi taw ko an woni on yàlla nag mën na fekk yow la kono minen kam waaye ñoom nag min duwoto ñun nag kala mo Allah andi li ñu ñaan mooy so heeɓi yàlla xam so heeɓi su amee ma leydi ndi naftoro réew mi dina ko jëriñoo to diine mum ci diine bi to aduna mum ci àdduna bi to kala ko ina ɓeyda leydi ci fànn yëpp nag kañum hoore mum naftoro moom ci boppam it mu jëriñoo ko miɗi ñaago Allah yo Allah rokku on ñu ngi ñaan yàlla may Allah no wawi noon tawa ko an woni yàlla on na fekk nag yow yaay so Allah waɗi goɗɗo su yàlla defee keneen emin beela Allah ñu ngi bég ci waa min jamfotakoma duñ la jàmbu min cuuɗotakoma duñ la nëbb kala mo Allah rokki képp ku yàlla may miɗen beela ñu ngi ci ànd ñu ngi ci minen ɗo ñun fii min gonata compteur abadan duñu contre abadan min gonata compteur duñu nekk contre kala mo Allah rokki tan ku yàlla jox rek miɗen jaɓi ñu ngi ci ànd saabu ko noon min duwori parce que noonu la ñu ñaanee miɗen duwi kala mo Allah andi so heeɓi nafat parce que dañoo bi ñuy ñaan dañoo ne képp ku yàlla xam ne moo su amee dinañu jëriñ yo Allah rokku o may mo Allah rokki o kon su ku yàlla may min mbiyata ko ɗon duwaw amin jaaba kon loolu mooy suñu ñaan boo nangu Allah noon no wawi taw ko an wonata on yàlla nag na fekk kooku yow la so Allah waɗi goɗɗo su yàlla defee keneen minen kam ko min jaɓanoɓe goɗɗo o ñu ni dañu nangul kooku hay an min jiiɗi jaɓana on même yow bëgg nañ su nekkee yàlla def na keneen it yow it ci sa bopp nga nangul kooku kadi appara kadi yontande ma nga xaarit sa tour so yontande ma ari kadi sa tour su jotee Allah no wawi kadi wona an yàlla fekk yow la ni leydi deƴirta nii la réew di ni jaam heɓorto nii la ñu amee jàmm allahumma salli ala moo ëpp solo fuuf li mu bëgg a doon c'est-à-dire ñun jullit lañu bokk ci kër diine doon fay taalibe ak lu ñu fa bokk rek taalibe lañu yàlla def yow fi ñu wéeru nga bokk fa doon fa kilifa suñ la ñëwee fii ngir yéeneeg yaakaar wax la suñu bëgg-bëgg nga tontu bu rafete nii parce que da nga ñu jàngalaale fàttali ñu àdduna fàttali ñu loo xam ne bépp jullit waru ko fàtte parce que sa bëgg-bëgg c'est une chose la yàlla di dogal c'est une autre chose comme que da nga ni yàlla na la may lu mu la may rek jëlal mën na la may li nga bëgg comme mën na la bañ may li nga bëgg mais may na la dara parce que may na keneen te kooku moo gënoon yàlla pour moom donc da nga ñu jàngal yàlla na la yàlla fay la nga wax awma lu ma ciy teg lu dul ni li nga ñaan yàlla na ko yàlla def parce que nit ki lépp looy ñaan rek yàlla na doon li gën ci yow su ko yàlla deful rek xamal ne gënul ci yow xam nga jàngalaat nga ñu bàyyi yàlla na la fi yàlla bàyyi yokk sa wér waa wax na dëgg xam nga sëriñ Mansour si borom daara ji sam papa la dama ko jege woon torop su la daan ñaanal da nga naan ko ñaanal ma yàlla def li gën ci man mun la non danaa la ñaanal yàlla def li gën ci yow su gënul ci yow it ma ñaan ko mu wëlbatiku ba mu dëggan ci yow parce que dafa ma te kii moo koy ñaan sañu bu gënul mu soppi ba mu gën mu def ko sëñ Mansour borom daara ji moo daan ñaane noonu parce que day demee ci ni yàlla dara tëwu ko donc soo ko ñaanee lu gënul ci yow yàlla na ko yàlla wëlbati ba mu gën ci yow mu defal la ko mais constante bi mooy na ko wala na gën ci yow na gën ci yow rek lu mënta doon rek na doon lu gën ci yow na gën ci askan wi en tout cas jàngal nga ñu baax
yàlla na la yàlla fay. balaa ngaa ñaan. Fatiha salaatul Fatiha. amiin yaa rabbal aalamiin amiin.